asalaamaaleykum dal leen jàmm ci Bidew TV tey dañuy waxtaanee Gayndesat wala boog ñu tuddee ko Sensat 1 mooy premier satellite bi nga xamante ne moom la Sénégal yónnee ci jaww ji. soo tey dañuy waxtaanee histoire Gayndesat 1 ñu xool bu nekk dañuy waxtaanee composants yi nga xamante ne moom moo composé appareil bi. ñu xool aussi lan mooy lu ñuy xaar ci appareil bi. soo bu ñu demee ci histoire. mën naa ni Gayndesat 1 mooy premier meññeent ci ambition bu Sénégal am pour participer. ci dëkk yi nga xamante ñoom ñooy utiliser espace pour participer ci seen développement. loolu benn la ñaar aussi mooy meññeent la ci ambition bu Sénégal am pour mën a développer mën a am autonomie dans le développement donc des outils d'espace tels que ay satellites wala peut-être ultérieurement même ay spacecraft mooy technologie yi nga xamante ne mooy appareils yi nga xamante ñoom ñooy yónni ay satellites wala ay nit ci jaww ji. donc ci cadre boobu la ñu commencé projet wu Gayndesat 1 donc le gouvernement Sénégal ak ay experts yi nga xamante ne experts locaux la mooy ay sénégalais mais aussi en partenariat avec ay experts yi nga xamante ne ñu ngi ci bitim réew ci la ñu liggéey ensemble pour que ñu développer Gayndesat 1 mu basé wu ci problème yi nga xamante ne moom la Sénégal am. xam nga boo utiliser satellite su jàmbur pour say activité ñoom dañoo defar satellite yooyu noonu pour baser aussi ñoom ay problèmes yu ñu am te bu nekkee yow yaay defaral sa satellite bopp donc da nga koy defar de sorte que mu mën a répondre ay problèmes yi nga xamante ne moom nga am sa dëkk. donc bu ñu demee ci construction bi comme ni ma ko waxee woon sànq ci histoire bi Gayndesat 1 bu ñu koy defar dañu utiliser ay experts locaux mooy ñi nga xamante ne daw ci Sénégal lañ nekk mais aussi ay experts yi nga xamante ne ci bitim réew lañ nekk en partnership avec ay centre de recherche yi nga xamante ne dañu spécialisé ci nanosatellite mooy ay firmes yi nga xamante ne dañuy def ay recherche ci defarum satellite yu tuuti. so Gayndesat satellite bu tuuti la bi nga xamante ne objectif bi mooy saytu suuf parce que xam ngeen ni am na ay satellite yu type de satellite yu bëri am na satellite yi nga xamante ne pour comment dirais-je satellite navigation la mooy satellite yi nga xamante ne ñoo par exemple participer ci système mu GPS bi. am na satellite yi nga xamante ne donc ci wàllum climat la ñuy basé am na satellite comment dirais-je d'astronomie. waaye Gayndesat moom satellite buy observer suuf si la. donc bu ñu demee ci technologie yi nga xamante ne ñoom ñoo ko composé dañuy commencer ci caméra de haute résolution. caméra yii nii mooy caméra yi nga xamante ne mu jël photo wu suuf si bu jëlee photo suuf si mu yónnee ko ci centre de réception yi donc centre de réception ay place la bi nga xamante ne ay nit ñoo fa toog ñi nga xamante ne yor nañ outils yi war pour que ñu mën a recevoir image yooyu noonu pour que ñu mën a jot image yooyu noonu bu ko satellite bi yónnee ci suuf. so ñooñu noonu bu ñu jotee image yooyu noonu dañuy utiliser image yooyu noonu pour saytu mbay mi mën ko utiliser pour planifier dëkkuwaay yi mën ko utiliser aussi pour gestion donc des catastrophes naturelles mooy maanaam bu ay inondation wala yu mel noonu xewee ñu xool utiliser image yooyu noonu pour xool naka la ñu mën a résoudre problème yi le plus rapidement possible wala même anticiper problème yooyu noonu. so deuxième instrument bu ñuy waxtaanee moom mooy instrument de télédétection yi so yooyu ay capteur la yi nga xamante ne dañ ko intégré ci biir appareil bi so instrument yooyu noonu dañuy permettre ñu observer donc changement wu meññeent bi donc changement tolluwaayu meññeent bi mooy végétation bi dañuy permettre ñu xool aussi donc tolluwaayu ndox mi maanaam fan la ay dex nekk fan la ay géej nekk fan la géej bi tollu et cetera son affaire yu mel noonu maanaam tolluwaayu ndox mi dañuy permettre ñu analyser ko mën ko contrôler aussi wala boog mën ko superviser dañuy permettre aussi ñu mën a seetlu mën a analyser changement wu utilisation wu suuf si maanaam fan la ñu def ay tool fan la ay dëkkuwaay nekk. so yenn outils yi nga xamante ne bokk na ci lu nekk ci instrument remote sensing instrument mooy li français di tuddee instrument de télédétection. ñuy tuddee spectrometers radiometers donc dina am radar am lidar dina am thermal sensor donc outils yooyu noonu yëpp mooy permettre que ñu mën a def yenn calcul yu xóot yooyu noonu. caméra yi kese mën na jàppale mais c'est pas suffisant. so troisième instrument bu ñuy waxtaanee moom mooy système de communication. Gayndesat dafa am système de communication bi nga xamante dañ ko intégré ci appareil bi moom mooy permettre waxtaan entre satellite bi ak nit ñi nga xamante ñoo nekk ci station bi ci suuf su ma waxee waxtaan fii nii nag dégg leen yónnee ak ay recevoir ay données que ça soit ay photos yi nga xamante ne jël na ko wala que ça soit ay analyse thermique yi nga xamante ne def na ko mu yónnee ko ci suuf wala bu ñu nekk ci suuf bu nekkee am na li nga xamante ne donc am na ay digal yi nga xamante ne yónnee nañ ko ci kaw
pour que satellite bi moom aussi mu recevoir ko mu def li nga xamante ne moom lañ bëgg. so quatrième et dernier outil bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee moom bi nga xamante ne mu ngi ci appareil bi mooy unité de traitement embarqué. so satellite bi am na benn unité de traitement embarqué bu tuuti bi nga xamante ne am na ko donc outil boobu noonu da koy permettre mu bu jotee données yi da koy traité ba pare mu garder ko door ko nag envoyé si suuf donc loolu day permettre que mu lu muy yónnee si suuf xaw a wàññeeku. parce que daa mel ni benn machine yooyu noonu ngay fekk ci seko bi boo demee pour jaay gerte pour sama mbokk baykat yi doonoon naa baykat donc xam naa li ma nekk di wax boo demee ci seko balaa ngaa jaay sa gerte da nga koy dugal ci benn machine nga tourner donc mu génnee xeer yi génnee affaire yu mel noonu nga door ko duy ci sac bi ñu door ko peese nag balaa ñoo commencé wax exactement ñaata lay jar. so unité de traitement embarqué bi daa mel noonu bu recevoir ay photos yu bëri wala ay image donc de température yu bëri yi nga xamante ne jot na ko donc da koy traité ba pare li nga xamante ne c'est utilisable mu garder ko door ko nag envoyé si suuf. léegi bu ñu demee ci lancement bi mu ngi am le 16 août 2024 à 18h56 heure Sénégal ñu ngi ko defee ci benn base militaire américaine bu nekk California mu ngi tudd Vandenberg Space Force. so compagnie bu def lancement bi mu ngi tudd SpaceX. dañoo defoon lancement bi en covoiturage c'est-à-dire amoon na yeneen satellite yu nekkoon foofu noonu pour loolu mën a wàññi donc coût bi maanaam prix de lancement bi. dañuy mujjee utilisation Gaindesat dina intervenir ci mbay mi dañuy permettre ñu mën a surveiller ñu mën a saytu tolluwaayu culture yi mbay mi danañu permettre ñu suivre changement de saison yi. dinañu permettre ñu détecter signe de sécheresse yi wala yenn feebar yi nga xamante ne dina dal meññante yi mooy tool yi pour que ñu mën ko suivre aussi mën ko détecter mën a def li nga xamante ne moom moo war pour que mu bañ a affecter baykat yu bëri. ci planification urbaine données yi Gaindesat di indi dañuy permettre ñu mën a créer benn développement urbain bu durable parce que dañuy mën a suivre expansion ou habitation yi mooy maanaam dëkkuwaay bi expansion bi nu muy jëlee espace dañ koy mën a surveiller donc loolu dañuy permettre que ñu établir donc expansion bu organisée parce que ñu ngi surveiller exactement expansion bi en temps réel. dañuy permettre aussi ñu mën a xam exactement fan la ñu war a placer yenn infrastructures yu important yi. loolu mën a doon ay pont mën a doon ay forage mën a doon ay yoon pour désenclaver yenn zones yu important yi. ci wàllum catastrophe naturelle satellite bi mën nañu permettre ñu détecter zones yi nga xamante ne am na risque am yenn catastrophe naturelle yi tel que ay incendie mooy maanaam ay làq wala ay inondation bu ñu demee ba détecter zone à risque yi ñu def lépp li nga xamante ne moom moo war de sorte que bu ñu amee it du ñu def yenn dégâts parce que organisation yi war soriwul outils yi war pour mën a intervenir soriwul lépp li nga xamante ni lu mu mën a yàq la soril neen ko donc xam naa ni saa mënul certes xool lépp yàlla moom kese moo xam li am suba de façon générale mais dañuy jàppale pour que ñu mën a anticiper yenn problème yi quand même. ci wattandiku suñu environnement satellite bi dañuy permettre ñu mën a surveiller déforestation dinañu permettre aussi ñu mën a détecter mooy ràññee wattandiku aussi cours d'eau yi nga xamante ne moom moo am ci àll ba dex yi ak fleuve yi ak yu mel noonu. li ma mentionné fii mooy li nga xamante ne satellite bi mën na ko def waaye kon que benn lañu yor xam naa ñoom duñu mën a focaliser wu ci lépp dañuy focaliser wu ci priorité yi à chaque fois dañuy xool li nga xamante ne moom mooy priorité ñu def loolu bu demee ba priorité yi changé ñu changé fonctionnement wu appareil bi ñu focaliser wu ci leneen bu demee ba ñu am yeneen appareil mën nañ focaliser wu ci yaatal fi nga xamante ne moom la ñuy focaliser wu te jàpp naa ni xëy na donc lii benn kese la donc très prochainement dañuy amaat yeneen yi nga xamante ne focaliser wu ci yeneen secteur donc lii laa amoon li nga xamante ne bëggoon naa leen ko présenter tey bu nekkee vidéo bi neex na leen partager leen ko keneen ki ngeen jàpp ne aussi dina ko neex bu nekkee ba ngeen ñu gisewaat ci beneen vidéo abonné wu leen ngeen activer cloche de notification bi ñu gisewaat ci beneen vidéo asalaamaaleykum